94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitum réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal tey nag ñu dem ba fële ca seen TV am na benn journaliste boo xam ne nii yaakaar naa ni daal man damaa xamul ab journaliste la damaa xamul ab chroniqueur la damaa xamul day def am njàngatam damaa xamul ci chaîne YouTube la jàpp ne ci la nekk wala maanaam ci lum ne ci télévision la toog de waaye da ngay gis ne daal maanaam dafa am fu mu jéng jëm dafa mel dafa xaw a contre benn leader bu fi nekk muy Ousmane Sonko voilà daanaka daal booy xool ay waxam ak yooyu noonu da ngay xam ni kii moom dafa jéng te wax dëgg yàlla journaliste bu jéng moom maa ngi koy door a gis moom journaliste boo xam dafa nekk ci ab télévision voilà xanaa bu doon sax ñii nekk ci réseaux sociaux yi sax mën nañoo xam waaye yow yaa ngi toog ci benn télévision voilà mun ñu wax ne foofu ab télé la voilà kon foofu yaakaar naa professionnel métier professionnel la rawatina nag yow nga doon ab journaliste voilà ngay fees ba maanaam ñëpp xam ne yow da ngaa fees mais kan yow jërutul ngay doon ab journaliste mën ngaa doon ab chroniqueur rek voilà kon yaakaar naa ne loolu moom bu wéyee di am parce que ñu bëree bëri ñu ngi naan Bougane moom dafa mel dafa am ñoo xam daf leen di défendre ci télé boobu noonu quoi dañuy wax loo xam ne day toj am pénc voilà ndax boo xoolee TFM am na benn femme bu fa nekkoon boo xam ne ni ab journaliste la wax ne moom la léegi fi mu toll ni ma nga mujjee ca TikTok ba léegi daanaka dàq nañ ko foofu noonu ca TFM parce que xam nga rek ku nekk xam na ni tamit voilà yemul woon ci métier journaliste daal da doon dugg ci loo xam ne xam nga voilà maîtrise wu ko te wax dëgg yàlla boo doonee ab journaliste moom ñëpp di la déglu nga nekk ci télé boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan ñu wax ne lii télé la kan professionnel dafay daati xam nga daati imposé wu moom professionnel léegi nag yéen bu ngeen fekkee da ngeen di incarné ni yéen ay professionnel ngeen ay journaliste ngeen da ngeen di war di dox ci rôlum journaliste waaye journaliste boo xam ne boo waxee ñëpp xam fi mu féete voilà loolu man mosuma koo gis man ci ab journaliste man voilà mooy li ma leen wax rek journaliste yombul voilà ku ko jàpp ne lu yombul ku ko topp tarbiyee ko na nga ko war a tarbiyee nga am ci ay diplôme jaar fa nga war a jaar non am na yoo xam ne moom du la tardeel moom wax dëgg yàlla da ngay wax li nga xam ne rek mooy réalité li nga xam moom nga jàng ci sa xam-xam waaye ñoo xam dañuy toog di def seen analyse yu chronique yoo xam ne voilà nga gis seen jéng goo xam ne doo xam lan la voilà loolu kay moo gars yi nekk ci réseaux sociaux yooyu yam rek nga dem ubbi ci sa compte TikTok wala sa compte YouTube nekk foofu noonu di wax lu la neex voilà parce que foofu moom yaa ma gën a xam waaw penc la moo xam ne kenn ku nekk yaa nga ubbi kenn ku nekk na nga koy joxee parce que ñu baree bari jànguñu métier journaliste mu foofu noonu voilà seen compte YouTube la ñuy nekk wala seen compte TikTok di wax la leen saf ak la leen neex voilà léegi nag bu demee ba journaliste yi nga xam ne nag dama waroon a jox vraie information di wax loo xam ni maanaam kenn du ci gis sa bopp wala di wax loo xam ne nii daanaka mën naa ne ku dégg wax jooju dana xam ne wax ju équilibre la ku ko wax ab journaliste loolu dana voilà noonu rek la mën a demee waaye wax dëgg yàlla toog ci télé wax dëgg yàlla di wax yoo xam ne ku la dégg xam ne da nga jéng